أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak njaboot gi di sëriñ Fallu moom sëriñ Hamdi Cheikh Hamdi Moustapha di jaar ci moom ak Cheikh Abdul Qadir di ziyaar mboolem njaboot gépp di leen sant bu baax itam ci tawfeex ji ñu defal ci defloo ñu jataay bii nii ak woonu fi te nu xam bu wér ni biir njaboot gi ñu ko man te dàq nu ko fuuf ñu ngi ci kon buñ ñu woowee dañoo bëgg a dimbali rek bëgg noo jariñ ak it bëgg a gën a jokk mbokk ak kóllëre gi nga xam ne moo doxoon sëriñ Hamdi moo doxoon diggante sëriñ Hamdi ak waa Daarul Muxti rawatina sëriñ Basiiru mu Sëriñ Abdul Xudoos bi nga xam ne biig rek bi may ñëw mi ngi may yóbbante di ma leeral lu bari itam ci diggam ak sëriñ Hamdi Moustapha di wax itam jikko yu rafet ci moom ak woyefam ak mbaaxam ak pëstéefam bu kawe ak yéni demee kon noo ngi ñaan yàlla fayal na ko te yéen it yàlla sàmmul leen sàmm njaboot gi ba liggéey bi mu fi bàyyi ngeen mën koo àggale fa mu koo bëggoon a jëmee daraja sëriñ ginnaaw loolu ni ko sëriñ Saalihu mi nga xam ne suñu wëlëre la nga xam ne moom rek mënoon naa taxawee jataay bi ni mu ko waxee léegi dañ ne woon nañu waxtaan ci as-Seyxul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu bayna al-Qur'ani wa sunna mooy sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu digganteem ak al-Qur'an ak sunna loolu nag waxtaan wu yaatu la lu bari la làmboo ci tënk rek danañu jéem a leeral ci njëlbeen gi baat yooyu yi ñu njëkk a wax mooy alquran mooy lan sunna mooy lan sëriñ bi itam mooy kan sëriñ bi itam buñ ko xamee ci lum nekkoon loolu bu leeree rek diggante sëriñ bi ak alxuraan ak sunna leer boobaa nun ñi nga xam ne itam noo aju ci sëriñ bi lu bari dana leer ci sunu yoon wi ne ci sunu kanam gaa ña nekk ca biti itam diñu sànni xerit ba ñoom it danañ xam ñun ci liñ ne insha allahu taala kon dañuy njëkk a wax ne sunu borom tabaraka wa taala mi sàkk jaam ñi sàkk mbindeef yépp da leen a bàyyiwul noonu bi mu leen sàkkee indi leen fii ci kaw suuf dafa warlu te dara waru ko moom suñu borom waxtu wu ne mu leen di boole koo xam ne da leen di leeral njubam nga loolu moo waral yonente yi doon wàcc yonente bu ñëw jàngale njubug suñu borom gi tabaraka wa taala ak fa suñu borom bëgg nu nekk fa ak lim bëgg ci nun xam ngeen ne nag seytaane noon bu mag boobu nga xam ne suñu borom nee na sunub noona yonente bu fi mas a ñëw rek boo fi jógee diir su néew mu yàq lu baree bari ba tax na sunu borom yabalaat beneen yonent ba ki ci mujj muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo mujj ci yonente yi bi mu ñëwee leeral mboolem diine ji ak bëgg-bëggu suñu borom ak njubug suñu borom nga moom it ba mu fa jógee diir bu néew lu bari jaxasoo na kon sunu borom moo mas di taxawu jaam ñi ci di leen yónnee koo xam ni moo leen di leeral seen mbirum diine kooku nag mën naa nekk ab yonent ginnaaw yonente yi mu nekk ñoo xam ne dañuy yeesal diine te ki ci mujjoon ci ñi doon yeesal diine mooy sayyiduna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu suñu borom li mu wax ne ayaxsibu linsaanu ay yutraka sudan musta bàyyi jaam ñi waxtu ne mi ngi leen di dimbali
yonent bi mujj nag li mu ko yónni woon mooy ñaar yi ngeen tudd mooy alquran moom la ko joxoon ngir mu jàngal ko nit ñi ci biir jàngal gi mu ko doon jàngal nit ñi nag leeral gi mu ko doon leeral nit ñi loolee mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax na ci alquran wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal quran al azim yonent bi daa wax ne ala wa inni utiitul kitaaba wa mislahu maahu mooy alquran moom la ko yàlla jox waaye nag alquran du ñëpp ko mën a dégg moo tax yonent bi leeral ko la mu ko leeral la nag loolee la ñu tudde sunna mooy li mu wax ne wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma moo tax yonent bi de ñaari wax yu mën nañ ne moom la yoroon wax yu gi nga xam ne te suñ borom la jóge te yoonu doomu aadama nekku ci ak geneen wax yi gi nga xam ne mooy sunnaam jaar ci làmmiñu yonent bi ak baati yonent bi ak ma nga xam ne maanaama ci suñ borom la jóge alquran nag gàttal gi mooy téere la boo xam ni waxi suñ borom la tabaraka wa taala di téere bu yéemu itam lottal ñépp ñu wàcce woon ko ci sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama sayiduna jibril alayhi salaam moo ko indi woon ñu bind ko muy kaamil bii ngeen gis ni tey nga xam ne moo tàmbalee ca suuratul fatiha ba ca suuratul naas nga xam ne boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla maanaam jàng ko baat yi jàng ko ak jaamu yàlla la muy loo xam ne dañ ko tuxale ci yonente ba mu agsi ci nun ci kaw tawaatur mooy mbooloo mu kenn xamul nañ toll nga xam ne mënuñoo maase ci wax loo xam ni dara amu ca mbooloo mu toll noonu ñoo ko jëlee ci yonente ba mbooloo mun a toll jëlee ko ca saxaaba ya ñeneen jëlee ko ca taabi'un yi ba mu agsi ci nun kon tawaatur la ñëwee mu bari loolu ay tur léeg-léeg suñu borom tudde ko alquran inna alayna jam'ahu wa qur'anahu waaye léeg-léeg mu tudde ko alkitab dalika alkitabu laa rayba fiihi léeg-léeg mu tudde ko alxakim ayatul kitabil hakim am na ñu wax ne ci turi alquran la bokk léeg-léeg mu tudde ko nuur mooy leer la itam goo xam ni suñu borom moo ko wàcce wa anzalna ilayka nuuram mubinan alfurqaan it ci turam la bokk tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nadira ar ruux itam ci turam la bokk wa kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina mu wàcc ci diiru ñaar fukki at ak ñett ci wax ja gën a wér am na ñu wax ñaar fukki at am ñu wax ñaar fukki juróom wàccandoowul itam da doon def léeg-léeg bu dara xewee ñu aaje caa xam la ca suñ borom atte suñ borom wàcce aaya ak la nga xam ne mooy atte loolee noonu la doon dikkee ak léeg-léeg itam mu wàcc ci dëgëralal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dimbali ko ak ñaax ko ak soññ ko kadalika li nu sabbita bihi fuaadaka muy téere bu yéemu boo xam ni mbooleem ñi dégg làkku arab jaaxal na leen arab yi dañoo géeju woon ci wax moom mooy seen mbir waaye alquran bi mu ñëwee dafa wuuteeg mbooleem li ñu xamoon ci xeeti wax yi du way du wesar mën su ko tuddee shi'r mën su ko tuddee nasr mu jommal leen ba kenn ci ñoom ñëpp maase ni ko suñ borom waxe ni leen ngeen indi wenn saar te ñoom ñëpp ñu maase lott mënuñu ko loolu buñ ci duggoon day gën a gudd mu nekk téere boo xam ne itam mbooleem atte yi nga xam ne moo laal ci dundu doomu aadama ak doomu aadama yi indi na ko di téere bu matale indi ay xibaar yu baree bari la weesu woon nag li ñëwagut lépp wax na yoo xam ni ñëwagutoon ci jamono yonente ba te fi mu ne nii noo ngi dem ba di ci toog teg bët alxuraan nag bu ma la doon gàttal li ne ci biiram weesuwul atte yi nga xam ne mooy jàngale pas-pas mooy ni ñuy gëmee yàlla ak yonente yi ak malaayka yi ak bis penc ak dogal ak atte yi nga xam ne mooy lijjanti dundu doomu aadama bi te mooy diggante jaamu yàlla yi mu war a def muy digganteem ak boromam julleeg woor ak asakaak aj màkkaak yi ni demee ak jaamu yàlla yi nga xam ne moo dox digganteem ak mbindeef yi mooy lu mel ne jël soxna
ak jaay ak yi ak ya ca des lu mel ne tayleeg ba ci mbooleem xeeti atte yëpp daal te laal dundu doomu aadama mi ngi ci ba ci tooñante ngi dox ci diggante jaam ñeeg la koy atteeg la koy lijjanti ba ci ni ñuy doxale adduna ni ñuy lijjantee ab dëkk akum réew loolu lépp jàngale na ko alquran nag bu doon ñëpp dañoo mën a maase dem jël ca lañ soxla kon jafe-jafe du am waaye aay yi ci wàcc dafa séddli ko di ñaari xeeti aay am na aay yoo xam ne la mu bëgg a wax boo déggee làkk wi rek xëy na da nga ko mën a dégg mooy li ñuy wax qat'iyu dalaala waaye mel ne li suñu borom wax ne yusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mithlu hazzil unsayayni ak aay yi ni demee nga xam ne moom aaya bi boo déggee làkk wi rek xëy na mën ngaa xam li mu bëgg a wax te loolu fi mu ne bëriwut li gën a bari mooy yi nga xam ne zanniyu dalaala nga xam ne tey li mu bëgg a wax day jamtal ay maanaa yu baree bare am borom xam-xam yu tànn maanaam yi ne lii la ci jublu am ñu ne lii la ci jublu am ñu ne lee la ci jublu loolu mu indi ngir yi yow nag boo amee sa dégginu bopp ne lii la ci jublu te yeneen maanaa yi itam jamtal na ko dangaa war a jàpp la borom xam-xam yu mag yi daa wax mooy ra'yi sawaabun yaxtamilul xata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab waaye boo nee man li ma ci dégg rek moo wér ku ko ci déggul yow déggoo alxuraan yow ci jaaxaan nga ne doo jullit xam nga loolu féex la loolu du xam-xam alxuraan ni yonente bi waxee yowmal xiyaam buy ñëw day ñëw bikran ab xiig lay doon boo xam ne day mel ne kenn mësu ko laal laa yaxlaqu bi kasrati raddi ndax maanaa yi nas bi texte bi bokkut ak déggu gaañi lu mat a bàyyi xel borom xam yépp seenu dégg lañ la wax ci texte bi loolu bokkut ak texte bu fi ne bokkut ak nas bi kon zanni yu dilaala moo bari ci alxuraan zanni yu dilaala nag moo indi solo sunna si yonente bi foofu lañ koy xamee ndax léeg-léeg day am yoo xam ne si yonente bi moo lay wax ne lii la ci jublu léeg-léeg itam yonente bi mën na caa bañ a wax dara ñu jëfloo xel ak ijtihaad ba ballulu lam ca jublu te loolu lu jafe-jafe la ndax li tax mu jafe mooy làkk day soppiku fi ne benn baat lam doon tekki ca jamono yonente ba jamono jii làkk wi daa wëlbatiku ba muy tekki leneen loolu indi na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ni duñ ci mën a dugg beneen mbir ngi am na ci mooy boo gisee suñu borom alxuraan mu doxale ko noonu daa bëgg ak jàpp ndal ndax déggin yu bari yooyu am na ci déggin woo xam ni wu jafe la wu tar wu metti woo xam ne ñëpp mënuñu koo dund waaye am na ci wu yomb woo xam ni ku ci ne dana ko man boo mënul bee man bii boo ci jàppit baax na yaa ngi ci njub kon loolu mooy alquranul karim bu ñëwee ci sunna si yonente bi nag gàttal gi mooy sunna ñiy jàngale tawxiid buñ ko waxee day wuuteeg ñay jàngale xadis buñ ko waxee lañ ci jublu day wuuteeg ñay jàngale fiq buñ ko waxee lañ ci jublu ñiy jàngale xadis dañ lay wax ne mooy lu yonente bi mas a wax mbaa mu jëf ko mbaa ñu jëf ko ci fi kanamam mu saxal ko loolu buñ ca boolee ay meloy bindam ak i jikkoom loolu mooy sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye usuli yoon yi dañ lay wax ne mooy loo xam ne jëlee nañ ko ci yonente bi ci wax mbaa ci jëf mbaa lum saxal waaye li nga xam ne nag dunduk boppam la dunduk doomu aadama la mbégteeg jug ak taxaw ak xiwloog nelaw ak yu ñu demee yooyu kenn du ko jàppe sunna duñ ko ci dugal ñoom fuqaha yi ñoom mooy loo xam ne yonente bi daana ko def waaye saxalu ko nga xam ne tey bokkut ak farata kon sunu si yonente bi gàttal gi rek mooy lépp loo xam ni yonente bi masalan wax na ko mbaa mu jëf ko mbaa mu saxal ko loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci mu am lu mat a bàyyi xel nag mooy sunu si yonente boobu yi ñuy wax nag sunna ak xadis bokkuñu xadis mooy nettali yii ñu nettali jële ci yonente bi nga xam ne ginnaaw yonente bi diir bu yàgg lañ ko tàmbalee dajale nettali yooyu nag la ca wér ne sax na ne yonente bee ko wax mbaa mu def ko mbaa mu saxal ko loolu yi mooy sunna waaye li nga xam ne wéragul moom kenn du ko jàppe sunna moom kon xadis ak sunna ñaar yu bokkuñ xadis nag ci la ñuy xamee sunna mooy mboolem liñ nettalee jële ci yonente bi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee def liggéey bu rëy xool xadis bi bu ci ne ñu xool ka ko nettali ak ka ko nettali ak ka ko nettali ba mu àgg ci yonente ba boo ci xam ne sanadam jokkaloo na day wuuteeg boo xam ni
ci diggante bi ñi ko net li da ci am koo xam ne xamuñu kum doon wala sanad bi dafa dog loolu buñ ci duggoon day gën a bari yi nga xam ne sanadam dafa jokkaloo yooyu mooy hadis yi ñu gën a nangu yooyu nag dafa am ay degré moom it am na lu ñu tuddee mutawaatir yoo xam ne mbooloo mu kenn xamul ci saxaaba yi ñoo ko net li taabi'oon yi mbooloo mu ci kenn mu bari ci ñoom it ñoo maase wax ko xam nga lu ma téeméeri nit ci ñëpp di ñu baax bu ñëpp maasee ne gis naa fii gaynde yow si li nga war a lijjanti mooy noo dawee ak noo lijjantee génn fii waaye boo fi nekkee naa dañuy wax gaynde amul téeméeri nit te li nag ay junni nit nag ñoo nettali ay wax jële ci yonte bi loolu moom dañuy xam ne tawaatur la am tawaatur mooy li gën a dëgër ci xadis waaye nag xadis yi nga xam ne tawaatur la yu néew a néew la yu ñu wàññi la daanaka yi ci des yëpp xadisu ahad la yeneen xadis yi nga xam ne mën naa jokkaloo ba àgg ci yonente bi mën naa nekk dañ ko tudde bari na lu mel ne xadis mashhur yi ci ne mën naa ci indi misaal ak xabarul waaxidi mooy xadis ahad yi ak yi ni demee xadis yi nga xam ne amuluk jokkaloo nga xam ne tey dafa dem ba ci taabii bi mu wax ne yonente bi wax na nga xam ne waxul saxaaba ba ko net li kooku dañuy wax xayru muttasili sanad nga xam ne mooy mursal lañ ko tuddee rek kon xadis dafa am ay ab lijjanti bu rëy bu ci ne loolu moo jur xam-xam yu baree bari yoo xam ni mooy ràññatle xadis bi bañ xam bi saxiix la wala xasan la wala boog daif la biir daif yi dafa am ay catégorie xadis yoo xam ni duñ ci gën a dugg muy gën a bari kon sunna si yonente bi mooy li sax ne yonente bi wax na ko mbaa mu jëf ko la ca sax foofu la mbir ma nekk léeg-léeg nag day am ñoo xam ne dañuy wérlu dara ne lii jàpp na ne yonente bee ko def mbaa mu wax ko am ñoo xam ni loolu duñ ko wérlu loolu moo indi yu wuute yi ngeen gis daanaka boo ci boolee déggin yee ma waxoon fi mu ne ci suufiyanke yi ñoom dañu am beneen buntu boo xam ne bokkut ak gaa ñi bunt yi ñu am bari na xadis yoo xam ne dañuy wax ne xadis bii kat borom xam-xam yi nee nañ wérul waaye ñoom dañuy wax ne saxa kashfan mooy kashfu wane na ne wér na mooy gis nañ rasulullahi laaj ko ndax yaa ko wax mun leen maa ko wax xam nga loolu ab salafi ak naa nga mënta dégg loolu day yëpp da koy jël teg fee moom yooyu mënut ko dégg moom loolu nag ba tey ci yi jur wuute yi la bokk kon alquranul karim ak sunu si yonte bi duñ tàqalikoo sunu si yonte bi dafa ñëw di mottali ak di leeral jëmmi alquranul karim di firi itam lu bari ci loo xam ni ñëpp mënuñu ko dégg wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim noonu la suñu borom wax ngir moom day leeral moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg it mu am loo xam ne alxuraan waxu ca dara yonente bi wax ca loo xam ni lu ko suñu borom wax yu lay doon mel ne boole diggante nit ak bàjjenam cib sëy boole leen yor loolu xam nga alxuraan waxu ci waaye yonente bi moo ci wax ne lu xaraam la ak yi ni demee ak lu mel ne sol lu mel ne sooy ak takk or yooyu yëpp xam nga alxuraan waxu ci waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw wax ci wax ne dafa xaraam ak yi ni demee léegi nag kon bu ñu xamee ne alxuraan ak sunna si yonente bi mooy bëggug suñu borom mooy li suñu borom bëgg ñu ngoy ca ak ñu jàpp ca ak ñu dox ca ci mooy li làmboo ndigali suñu borom yeeg tere mi kon loolu day mat a ngoy ku la ne nekkoo ci alxuraan ak sunna dangaa war a xeex ak moom ndax ñun ñëpp ñun ci alxuraan ak sunna lañ ne kon alxuraan ak sunna ngoy ci dafa jaadu dafa war dafa mënta ñàkk sax nag ci ab jullit fastamsik billadi uxiya ilayk moom la suñu borom wax ndax mbooleem diine jëpp ci ñaar yooyu lañ ko mën a xamee alxuraan ak sunna itam ngir nga xam soloom dëgg-dëgg mboolem diine ji yëpp dafa ñëw ngir sàmm juróomi mbir yooyu nag moom la alxuraan ak sunna di jàngale te mooy li ñuy wax ad daruriyaat al xamsa al kulliyaat al xamsa xam nga diine jëpp li ko tax a jóg juróom mbir yi la mooy sàmm diine nit ki nga xam ne ngir sàmm diine nit ki moo tax mu tëral ak yoonal gëm yàlla ak sariya ak wàllu jikko yooyu yëpp ngir sàmm diine moo tax ngir diine ji man fee desit moo tax ñu yoonal woote jëm ci diine ak jàngale ko
ak digle lu baax ak mbooleem ku nar a gàllankoor diine ñu taxaw fi sa kanam lépp ay àtte la yoo xam ni dañ ko def ngir sàmm diine nekk noonu it bakkanu doomu aadama itam dafa bokk ci li diine sàmm ngir sàmm ko itam moo tax ñu daganal mbooleem li baax te doomu aadama mën ko jëfandikoo ci ay xéewal xaraamal mbooleem li bon nga xam ne day lor doomu aadama aaye itam jëli alali jàmbur wala tooñ ab jàmbur xelum doomu aadama itam dafa bokk ci li diine sàmm loolu moo tax ñu yoonal jàng ak aaye mbooleem luy yàqum xel ci yi nga xam ne day màndal doomu aadama doomu aadama itam dañoo war di wëy di fi ne ci kaw suuf moo tax ñu war a ànd ci ay sëy loolu it moo tax suñu borom aaye li ñuy wax labbewu ak njaalo ak xaste ak xeeti uqubaat yu bari yoo xam ni looloo ko tax a jóg ak yàq ab ëmb masalan ak yeneen demee yooyu yëpp li ko xaraamal mooy dañoo bëgg a sàmm ak nasl te mooy doomu aadama dañ fi war a ne di wëy war a ànd ci ay sëy bu ko defee ñu nekk ci kaw suuf di nekk ci li suñu borom bëgg loolu nag ngir mu mën a am na atte yoo xam ne moo ko tax a jóg alal itam diine da koy sàmm loolu moo tax ñu yoonal mboolem jumtukaay yi nga xam ne dagan na ngir ñu wute ci alal waaye araamal mboolem loo xam ne yàq alal kon gàttal gi mooy diine ci boom dafa ñëw di sàmm yi yii nag alquran ak sunna ñoo koy jàngale ci ngay xamee ci alquran mboolem li yàlla bëgg ak mboolem li yàlla bañ boole ko gi istiqaama mooy li jaam bi war a daw jëm te loolu alquranul karim wax na ne mi ngi ci alquran ak sunna inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim kon alquran ak sunna noonu yi la demee ngir bañ a gën a guddal dañuy ñëw nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy jëmm joo xam ne suñu borom ci boppam moo ko bëggal boppam tànnal ko boppam waajalal ko boppam def ko itam mu yeesalaat diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen ko xamee diine ji ba fi yonente bi jógee lu bari da cee tàbbi lu bari génn ci xam ngeen ne Seydina Abu Bakar as-Siddiq moo njëkk a doon yonente bi ñaari at la fi def te am na ay riwaayaat ay aathaar yu wane ne ak demam ñëkkul ay pexe waaye Seydina Omar moom ci jàkka ji lañ ko jame paaka moom donte ko def am majoosi la Seydina Ousmane moom gis nga këram lañ ko gaw ñeent fukki fan ba fekk ko fa mu toog caw ko lu xaw a jege fukki jëseeg nangam xam ne ki ko caw daa ne juróom-benn yi moom dama ko def li wajhillahi ñett yi nag xam nga ko xalifa amirul mu'minin Seydina Ali gis nga moom ci jàkka ji lañ ko fekk caw ko jësi mu daanu nga xam ne kon mbir mi tam naa jaxasoo ay firax juddu am ñu ànd ak Seydina Ali mooy Shia yi am ñu ànd ak Seydina Muawiya ibnu Abi Sufyan muy nawaasi bi ñu bari ñoom ànd ak ñoom donte ñu ngi leen ci kii am na nag ñoo xam ne moom ànduñu woon fenn muy sufiyanke yii moom Ibnu Khaldun loolu la wax ca njëlbeenu muqaddimam ba léegi nag loolu moo jur kuréel yi tàmbali am ñuy wax qadariya ak kii ni xawaari yi sax ñoo njëkk a jóg moom ñoom dañoo wax ne mboolem yéen ñëpp yéefar ngeen Seydina Aliou yéefar nga ndax yow ginnaaw da ngay taxkiim yaa digga sa diggante ak Muawiya yéen yéefar nga Muawiya yéen it yéefar ngeen maanaam nga xam ne ku dul ñoom yow yéefar la Xabbaab ibnu Arab xab kenn ci saxaab yi yaakaar naa wala ñi àndoon Seydina Aliyu ab xaariji da ko dajeeg moom ne ko loo wax ci Seydina Abu Bakar mu ne ko waaju baax la xalifatu la woon bu doonoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko eskay loo wax Seydina Omar mu wax la ma waxoon Seydina Abu Bakar mu ne ko Seydina Aliyu nag loo ci wax mu ne ko moom it waaju baax la mu ne ko yow yéefar nga daal di bocc jësim caw fekk mi ngi ànd ak soxna saa ngi toll diggante
mu laaj ko yow loo wax ci Sayyidina Abubakar mu ne ko li sama borom kër wax rek. Sayyidina Ali loo ci wax ci sama borom kër liñ ci wax moom it mu daal di koy jël paaka jam ca biir ba maanaam foofu nag la jaxasoo tàmbali seytaane ngemm ay gaay li ñu maanaam yoo xam ne ay firax juddu nag ci biir diine ji loolu moo tax tëj diit mënta ñàkk ci diine ji moo tax suñu borom yonent bi wax ci xadis bi Abu Dawud a net li ne inna allaha yab'athu li hadihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha suñu borom waxtu ne day waajal ñoo xam ne day ñëw yeesal diine ji mbirum doxal adduna moo njëkk a am jafe-jafe Sayyidna Umar ibn Abdul Aziz dañuy wax ne moo ñëw yeesalaat ko ginnaaw bi borom xam-xam yi fiq yi gis nañ ne fiq am na jafe-jafe borom ngir yi yeesal ko imam Malik Abu Hanifata imaamu Shafii Ahmad ibn Hanbal ginnaaw bi pas-pas am na jafe-jafe kuréel yi juddu ñu tarjama waxi falasifa yunaani yu yàgg yooyee dégg nga ku mel ne Abul Hasan Ash'ari yi ñëw suñu borom waajal ko mu yeesalaat jàngalewaat la fi yonent bi bàyyi woon noonu lañ ko toppee ba ni tasawuf itam gis nga ku mel ne Imaamul Ghazali ba même xadis da ngay gis ku mel ne Jalaaluddin Suyuti moom wax na ne moom mujaddid la moom mi ngoog kon loolu moo indi yeesal mënta ñàkk ba nag ki ci mujj mu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne mi ngi feeñ ci atum 1270 ci gàddaay gi tolloog 1854 ci bisu fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu mooy nisfu Saabaan di bis boo xam ni weer woowu ca la salaatu ala rasul lay wàcc weer woowu itam am na ñu ne sax ci guddi googu la wàcc guddi googu am na yonent bi ay xadis yu mu ci wax lu xaw a jege fanweeri xadis ak nangam yoo xam ni amul geneen guddi gu mu ko wax ci at bi nit yàlla yépp maase nañ ne am na tajalli bu mag buy am ci bis boobu sëñ bi sax ba muy way ñaanu nisfu Saabaan ga nga xam ne moom la borom naatul bidaayaat mu Cheikh Maal Aynayni def wax na ilaahi bi tajallil a'zami fi nisfi min Saabaanin al mukarrami tajallil a'zam mooy feeñu Cheikh Ahmadou Bamba rek radiyallahu anhu ardahu maanaam feeñ leer gu gën a rëy wàcc feeñu sëñ bi ci bis boobu amul xam nga ci leen xam kon kooku yi la suñu borom waajal ko mu feeñ ci njaboot goo xam ni njabootu alxuraan lañ ak sunna boo xoolee ñi mu feeñ soxna maam jaara mooy koo xam ne mësta bàyyi xiyaamu leen yi diirub ak dundam daa mokkaloon alxuraan doon ko jàngale soxna maam astawaalo moom danaa jàngale xam-xam ñu bari jàng ci moom mu nekkoon koo xam ni moom it danaa naafila guddi gi ci ñeenti rakka lañ wax alxuraan jëpp da ko daa naafila ci ñeenti rakka wax nañ loolu def na ko am na ñu ne lu xaw a jéggi téeméeraat waaye ñi ngi sikk sàkk ndax dundam mat na téeméeraat waaye lu mën a xaw def na ko diir bu yàgg mbooleem sëñ bi ñi mu dëkkoo woon nag njaboot gi yëpp noonu lañ demoon njaboot gu barkeel lañ koo xam ne naka jekk alxuraan ak diine lañ leen xamee njëkk feeñu sëñ bi moom ñi santoon Mbàkke xëy na buñ masaa dem bërëb di fa wut soxna dina ne yéen moom ndax ginnaaw ku ñëw ci yéen la mi man mooy jàkka ja xanaa lay jiite wala mu jàngale alxuraan nga xam ne moom booba xëy na diine demeegut nii diine booba amagul solo si maanaam gis gëdd gi nga xam ne moom lañ ko jox fi ne amagul noonu waaye naka jekk ñëpp nangu nañ leen ne nit yi diine lañu woon ak nit yi alxuraanul karim mu teel a géeju ci mboolem xam-xam yëpp moom Sëñ Tuubaa nga xam ne tafsir Mbàkke Ndumbe ginnaaw bu ko sëñ Mamadou Anta Sële tàmbalee jàngal am njàng moo ko jàngal ba li ëpp ci alxuraanam sotti ginnaaw bi itam sëñ Bousso bi ak sëñ Sàmba Tukulóor Ka jëlee na dara itam ci Xaalima Jaxate Kala ak Cheikh Mouhamad ibnu Mouhamad al Karim Daymaani boobay nekk ci Njaañ ak yi ni demee Sëñ Tuubaa da doon koo xam ni xam-xamum zahir bii rek ku ko ëpp wax dëgg yàlla xamuñu ko yàlla da ko defoon mu mën a mokkal te amum xel te sàmm te ragal yàlla ba tax na jëmmi alquranul karim ak téere xadis yii nii yëpp li ci ëpp da ko mokkaloon téere fiq yi itam lu mel ne ay muxtasar ak yooyu yëpp da ko mokkaloon gis nga sëñ Basiir wax na ba ci mujj gi neen day toog di tari muxtasar ak lu mel ne ixmilaar ak
turari ibnu Buuna yooyu yëpp gis nga da ko daa tari ci mujj gi lu mas a jàng rek da ko mokkal nekkoon koo xam ne itam daa feeñ rek seey ci bëgg yàlla seey ci itam di jaamu yàlla waxtu wu ne ñu ci daa joxe waxtu ne buñ daa joxe misaal ci ki gën a ku ragal yàlla ci moom lañ ko daa joxe ak ku sàmm ak ku maanu nekkoon ku dëddu adduna itam ku woyofal boppam itam mës ta gis dara ci boppam daa dund gu ñagas dëggu itam bu wér mësta maslaa itam ak ku tooñkat mësta dox itam wuti adduna itam cëg njëlbeen magi kajoor yi ba fi sëñ Mamour Anta Sali jógee lañ ko woo bëggoon ko teg fi wetu buur bi bu ko adduna ñoroon booba day dem ànd ak buur bi waaye doo xam ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diin walastu raadiya gayra al ilmi wa diin kon noonu yi la demoon di koo xam ni maanaam ni mu meloon ci jaamu yàlla mësee fu ko gis mooy jëmm joo xam ni nekk na ci kaw suuf bañ noppi koo gis te mësula julli ñaari julli ci menn njàpp sëñ Basiru nee na dara wax ne man du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada ne seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee wuteeg ñi nga xam ne moom ca fajar gi tàmmuli di julli moom ba gee ci menn njàpp moom njàpp julli gune ak njàpp mboom loolu daa def muy jëmm joo xam ne mësul la julli fi ne ci digg waxtu ci njëlbéenu waxtu wi la daa julli dara wax ne inni uridu an afala inda al amri noonu la ko sëñ Basiru waxee di koo xam ne itam dafa dëkke woon koor jëf yu baax itam mel na ni wax nañu wax ne moo doon màndargaam dafa dëkke woon xiyaamu leen itam mësta am néegub tëdd wala lalub tëdd nelaw déedéet mësta tëdd itam ci kaw suuf ci suuf rek la daal kaw gi mu teg ci ay téere ci njëlbeen njaboot gi mu feeñ dafa fekk ñu nekk ay xaadir mu jëloon ci ñoom wirdul xaadir ginnaaw bi jël na wirdu saadali ak tijaan yi ngir barkeeloo ko waaye barkeelu comme niñ ko xamee rek wirdu wu ne mën nga ko jël tabarruka ci la ko jëfandikoo itam ba ni ko suñ borom joxe wirdu bopp bi nga xam ne dajale na mbooleem la nekkoon ci gaa yu njëkk yëpp al wirdul maxuudu min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam amoon jikko yu rafet doon ku doylu ku mën a muñ ku sawar koo xam ne du wax mukk ay larax dawul nongu sax jàmm sante bu bari bii naar ñëw na ci moom di wax kay fa xaalu ko mu ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani na mësta nongu jàmm sante bu bari bi ana waa kër ga mas naa koo xam ne ab taalibeem la ko laaj foo nekk muy wax dëkk sangam mu ne ko yéen daal damay kan ku ma ci laaj da nga war a wax maa ngi ci diggante iman ak islam ak ihsaan waaye dëkk bu ne nga tudd ko xam nga wolof yi dañoo mën a jàmm sant ana waa kër ga alhamdulilah ba jàmm tubaarikàlla xam nga loolu dañ ko daa def bu diir bu yàgg-yàgg waaye suñ mësta nangu loolu nekk koo xam ne ku lewet la ku bari yërmaane Cheikh Mouhamadou wuld ismu wala boog Cheikh Mouhamad Misk ci karamaat wax na ne bu masaa dégg gone gu jooy ci kër gi mooy njëkk a jóg laaj lan moo xew nekkoon koo xam ni ku muy jàpp yàllaa tax ku mu bàyyi itam yàllaa tax na la nga seq ak sa borom moo tax nekk koo xam ni itam waxtu wu ne boo gisee mbégam ma ngay njëkk a gis kon ku sell ab xar kanam Cheikh Sidi Ahmadou Sy moom mu tudd wax na ne mboolem lu dul leer dafa mel ne dañ koo dajale ci xar kanam boobee nga xam ne képp ku toog ak moom wala nga xam ko di nga ko bëgg waaw kon loolu mooy gàttal gi diggam ak alxuraan ak sunna nag lu leer la alxuraan moom mën nañ ne moo ko doon sàmm ci kaw suuf ci di ko wormaal ak di ko jëfe ak di ko digle itam ñu jëfe ko ci Sëñ Tuubaa la njëkk gisee li ñuy wax daaray kaamil mooy bërëb boo xam ni bërëbu alxuraan gese la loolu ci suñu dëkk yi rek nga koy gis bërëb boo xam ne alxuraan moo ko moom ñu ko fay bind di ko fa jàng suba ak ngoon bis bu ne daanañ jàng ñeenti kaamil
guddi ajuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil mu tolloog limub julli ci semaine bi mës la nangu nit di jaayub kaamil fi ne mu bàyyi la ak moom loo ko ma saa yoo ko indee kaamil mu jënd ko mës a delloo ab kaamil moom ci ko jaaykat déedéet sëñ mët la mi nee na benn bis jaay nañ ko juróom-ñetti téeméeri kaamil te boobu bokkut ak jamono yi nga xam dañuy móol boobu dañ daa bind am na naaru gànnaar boo xam ne man du ma fi nekk di wutati métier ginnaaw sëñ moom kaamil boo ko indi mu jënd ko te man na maa bind damay bind rek li ma bind lam ma ca jox bu naree jeex ma gaaw bi daal beneen dem jaay ko noonu la meloon itam ci maanaam alxuraan dafa waxoon da ko defoon muy ab soppeem yaa kitaabal karimi anta habibi alquranul karim moo doon léppam moo doon wirdam kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati alquranul karim noonu la meloon itam ci di ko jëfandikoo di ko jëfe ak di ko jàngale tombam yii ngeen dégg ci jàkkaam ju sell ji loolu rek la jàngale alquranul karim ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunna si yonente bi itam noonu la ci meloon Sëñ Tuubaa mooy ki gën a dëppoog sunna wu ñoo am sunni yi mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo tax léeg-léeg ma gàttal ko ci ne lépp loo gis sëñ bi def ko rek xamal ne loolu sunna sunna mën nga ko tënk ci li Sëñ Tuubaa def rek mbaa mu saxal ko ndax Sëñ Tuubaa yitte ji mu amoon ci gëstu sunna da yombatul ko am moom dana wax ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqti faika xafwal qalbi wal badani yitteem mooy xam la yonente ba nekkoon mu jéem koo jëfe te yëmut ci maanaam topp saahir gi de col geeg yooyu ak sikki bi yooyu déedéet xafwal qalbi wal badani maanaam jikkoy biir gi moo jiitu te loolu ci sunna la bokk te dañ koy bàyyi xel moo tax Sëñ Tuubaa ab sunni la ci pas-pasam ak ci ni muy jullee ni muy woore xiyaamu leeleem zakaatam waaye fal sax ak xéwloom te loolu ci sunna la bokk jikkoom yu rafet yitteem ju kawe bëggam aw yiw colam gu sell googu nga xam ne danaa woyof te weex ak toogin wi sax da ci daaroo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni muy waxe ni muy doxe lépp na ko yonente bi defee la ko daa defee ba ci yonente bi foo ko masaa jege xet gu neex mooy bonnee ci moom Sëñ Tuubaa itam noonu la meloon foo ko masaa jege xet gaa la koy wax ndax daawut julli wax nañ ne te tuuroowut biteelu parfum sikki moom waxtu ne da ko daa tuuroo saa yu julli dana wax ne lemmi bu yees moom lay jullee te biteelu sikki da ciy sotti mësta ndongu si mi ne ko addee ji mooy nañ déglu rek nañ déglu dégg maa ngi jéglu jërëjëf bismillah mësta ndongu ku defee dara ci ab càmmoñ ndeyjoor lay jëfandikoo te lu muy defit jërëjëf lu muy def bismillah lay jiital ne woon koo xam ni ku néewi nelaw la ku néewu lekk te loolu lépp ci sunna la bokk bu dee ci ni mu ko jëmmale nag ci murid yi mën nañ koo seetlu ci leen lu lam ca tànn xam nga diine ñetti xaaj la wàllu pas-pas wàllu fiq ak wàllu tasawuf iman islam ihsan ñetti xaaj yooyu nag lu ci ne la ahlu sunna tànn rek moom lay jëfandikoo moom la tànn moom la diggal murid yi ci misaal ci pas-pas li mu bind lépp da ko binde ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa bi nga xam ne moom la ñuy askan abul hasan al ashari abul hasan al ashari moo yeesal ngirum pas-pas Taajuddin Subki ci tabaqaatu as-Saafi'iyya al-kubra da caa wax ne abul hasan al ashari lam yabtadi' madhaban fi al-i'tiqaadi wa innama qarrara madhab ahli sunna wal jamaa te borom tabyiinu kadibil muftari ibnu asakir dafa wax ne yonent bi ci moom moo ko feeñu ne ko li ma fi bàyyi ci pas-pas na nga ko dajale jàngale ko moo tax susut am ngir la yonent bi nekkoon rek saxaaba yi nekkoon ci loolu la dajale jàngale ko loolu it sultaanul ulama mooy Izzuddin ibnu Abdissalaam loolu yi la wax ne mbooleem maliki yépp ci pas-pas boobu lañ ne
Shaafi'i yi yëpp ci lañ ne Xanaabila yi fudalaawul Xanaabila ci lañ ne Ahnaaf yëpp ci lañ ne ndax Maaturidiya ak Ash'ari yi benn lañ xëy loolu du jar ñu ci guddal loolu moo tax ginnaaw Abul Hasan Ash'ari yi mbooleem borom xam-xam yi ñëw yëpp ci pas-pasam boobu mu jàngale woon ci lañu wéy nekk ca di ko jàngale tàmbalee ko ca alxaafid ibnu Hibbaan al Busti borom saxiix bi ak kitaabu siqaat ba ci alxaafid Abul Hasan ad Daaraqutni borom sunan yi saaxibu sunan ak ku mel ne alxaakimu Naysaabuuri borom mustadrak ak ku mel ne Abu Nuaym al Asbahaani borom xilyatul awliya xufaas yi yëpp ak borom xoxom yi ba ci Abu Bakr al Bayhaqi borom tasaanif yi nga xam ne kenn umpalewu ko liggéey bu rëy la def ci xadis ak alxatibul Bagdaadi masalan ak imaamul Xaramayn al Juwayni ak ku mel ne imaamul Ghazali masalan ak al Abu Muhammad al Baghawi ibnu Asakir Abu Amr ibnu Salah ak Izzuddin ibnu Abdissalaam al Qurtubi Muhyiddin ibnu Yahya ibnu Sharafiddin an Nawawi al Hafiz ibnu Kathir ibnu Hajar al Asqalani amirul muminina fi lxadis as-Saxaawi Suyuti Jalaluddin Suyuti Shihabuddin Alusi muy dem mboolem borom xam yi ñëw ginnaaw ñëpp ci pas-pas boobu lañ ne kon loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa ña ca génn ñu néew lañ te moo ñi jàdd yoon wa rek pas-pas boobu nag la Sëñ Tuubaa jàngale taalif ci leeral ko te mooy la ne ci alxuraan rek fi ne boo gisee téere Sëñ Tuubaa yi gis nga day indi iman billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil aaxir wal qadari kese na ko alxuraan indee ak xadis ba bu dee ci fiq itam maanaam danoo dénkoon ndax fiq mooy déggiini nas yi ma waxoon texte bi niñ ko déggee da ci am ñeenti déggin yoo xam ne mooy ñeenti ngir yi nga xam ne mooy ngir ahlu sunna donte am na juróom-ñetti ngir yu am fi ne nii waaye am na déggin wu mu ci tànn mooy dégginu imam Malik ci diine ji mooy fiqhu imam Malik aleykumu bil malikiyya moom la ñu dénkoon fa innaha mutahharatun munawwara ngir nga xamit ne loolu dara gënu koo xóot ci biir sunna moom ñu déggu imam Malik mooy imaamu ahli sunna mooy moo jiitoon madhabu ahli hadis xam nga jamono saxaaba yi kenn mënta wax ay ngir waaye amoon na wuute gu amoon xam nañ Ruxas ibn Abbas wa Sadaid ibnu Omar loolu ñëpp xam nañ kon amoon na wuute gu daa am ci seen diggante waaye bëri wutoon lool ci taabi'un yi nag lañ gis ngir yi tàmbalee soso mu doonoon ñaari ngir kese te mooy mazhabu ahli ra'yi te mooy taalibay Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud ca Kuufa ku mel ne Alqama ibnu Qays an-Naxa'i ak Masruuq ibnu al-Ajda ak Ibrahim ibnu Zayd an-Naxa'i Saïd ibnu Jubayr ñooñu ñoo jàngale la fa Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud jàngale lañ dajale muy ngirum Abu Hanifa fi ne moom la Abu Hanifa jàngale ginnaaw muy am ngiram mazhabu ahlul hadis nag mooy ñu nekkoon Madina te mooy taalibey Sayyidina Abdullah ibnu Umar Saïd ibnu al-Musayyib al-Makhzumi Urwatu ibnu Zubayr Salim ibnu Umar Suleyman ibnu Yasar Nafi' mawla ibnu Umar ñooñu itam seen lañ doon jàngale moom la imam Malik dajale mu dim ngiram imam Malik mooy sëriñu imaamu Shafii mooy sëriñu imam Ahmad mooy sëriñu Bukhari kon nun leenu nekk itam di ko jëfandikoo mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal dara da ko gënta dëgër ma ku gënta dëgër lee gënoonoo dëgër le gënoonoo wér lee bu dee ba ci alquran ji ñu jàng sax fi mu ne Sëñ Tuubaa da cee tànn lu ci ne daa amuk tànn gis nañ riwaayaat yi xam nga xiraat yi daa bari yëpp a wér nag waaye borom xam-xam yi yàgg nañoo wax ne aglabu qiraati nabii kaanat naafia yonente bi jàngin yëpp la jàng waaye li mu ëpp lu mu doon jàngee mooy qiraatu naafia mooy ñaar riwaay yi xaaluun ak warsh mooy lii ñu jàng fii naafia moo nekkoon madinal munawwara imaamu Malik dara wax ne qiraatu naafiin sunna la moom jàng qiraatu naafia boobu nga xam ne jiite na ci jàkkay Madina juróom benn fukki at doon ko bëgg yonente bi itam ndax dafa comme Ibnul Jazari ak ñeneen niñ ko nettalee wax na ne bu daa jàngale dañuy gis xet gu neex di bonnee ci
gémmiñam ñu laaj ko waaw lii lu tax mu ne damaa gént gis yonte bi mu ne ma ŋaal mu tifli ci sama gémmiñ boobaak léegi daal xet gu mel nii taxaliwu ko ak man xam nga Sëñ Tuubaa leen am na ci mooy ku muy àndal borom positif ngay doon an ko am positif Sëñ Tuubaa mën daal la yow gis nga kii borom positif la Imam Malik gis nga ko mooy koo xam ne dund na Madina ba jóge fa mësta sol ay dàll ci biir Madina Munawwara dana wax ne suuf soo xam ne yonente baa nga ca biir foofu du ma fa sol ay dàll mukk xam nga ko borom positif la mas nay jàngale xadis buy jàngale xadis day dem solu jàpp xeeñoo loj ko la ñëw toog Abdullah ibn Mubarak nee na mas naa toog di jàngale ñu gis jiit ci moom ñëw ci yéeréem fett ko lu mat fukki fett ak juróom benn te yënguwul bi mu génnee ñu laaj ko waaw li nga xanaa da nga ko yëgutoon mun la yëg naa ko de waaye xadis bi mën a wax day waxi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooke moom la sëñ bi toppaloo ñi ci des ñëpp nag ñu ngi ci njub waaye Sëñ Tuubaa borom positif la mën a àndal borom positif la mën a àndal kon noonu la demee bu dee tasawuf nag moom la ci yonte bi jàngale rek la jël boolewul nag kenn moom loolu mooy gàttal dañuy wax tasawufu Junayd di waaye Junayd di itam moom daa jàngale la fi yonte bi bàyyi woon loolu la Sëñ Tuubaa itam nekkoon yaa man yu rabbi bi ma rabba rasulu bihi fadatka nafsi wa awlaadi wa abaay loolu la Cheikh Ibrahima Diop Massari wax kon ba ci yoon wi fi ne gis nga tarixa yi sax tarixa yu bare ba dangay gis ñu tuddee ko borom tarixa ba wala dëkku borom tarixa ba te loolu sikk ne ko ci comme diine yi gis nga yahud yi ñoo wax ne inna hudna ilayk ñoo tudde seen bopp yahud nasaraan yi ñoo wax ne inna nasara ñoo tudde seen bopp nasara jullit ñi rek la suñu borom wutal aw tur nga xam ne moo leen wax ne inna diina sammaakum muslimina maanaam suñu borom jom moo leen tudde ñu ay muslimuna waaye loolu moo xew ci murid gi itam sëñ bi mënoon na ko tudde boppam ñuy wax ay bamba wu yoona wala ay tuuba wu yoona wala demal waaye murid lañ tudd murid mooy baat ba root ci alquranul karim wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asi yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallaahi yàlla ci bopp moo sant yonent bi ne ko gaa ñi nga xam ne ay murid lañ na nga tënk sa bopp ci seen biir bul génn ci seen biir mukk teg ce ne ko wala taadu aynaaka anhum sa bët bu mu tegge ko ci ñoom loolu nag mbiri wax la yoo xam ne ab salaf yu mën ta xam yu mel noonu waaye lu rëy rëy la yonent bi bëtam du tegge ko ci murid yi te yoon suñu borom wax ne ko fa innaka bi ayunina suñu borom waxtu ne mi ngi teg bët rasulullah waxtu ne mi ngi teg bët murid yi nga xam ne mooy yuriduuna wajhahu foofu lanu sëñ bi fàkkal loolu mooy gàttalu kon sëriñ bi diggam ak alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku masaa ñëw ci moom nii la lay tërbiyaa ni ko sëñ Basiru waxee maanaam yii yëpp mënoo ci am lenn loo ci génn ci alxuraan ak sunna yi may wax ni ku masaa ñëw ci moom da lay njëkk jàngaloo nga xam say farata mu sóob la itam ci liggéey ngir dindi tàyyel ak rëy ak yëg sa bopp ci yow feral looy la itam sa bakkan suub la itam ci tudd yàlla gu bari suub la itam ci nga xam ne li ngay gën a nit mooy gën ko ragal yàlla waaye du leneen suub la itam ci teggin ndax teggin mooy maye yàlla mooy ruuxu diine ji fi ne saxaaba yi ñi raw ñëpp ci teggin lañ leen rawee Seydina Abu Bakar Siddiq kay bi yonent bi nekkee ci tawat ji te muy jiite nga xam ne Seydina Muhammad ci yow moo ne ko nga jiite mu tàmbalee jiite di julli ne suuti Seydina Muhammad yëgu tan tàmbalee génn ca néeg ba bi yëngu bu baree moom Seydina Abu Bakar mu yëg ne yonent bee génn daa daal di arrière bàyyi julli arrière yonent bi puus ko ne ko demal nga jiite mu arrière yonent bi mujj di jiite Seydina Abu Bakar di roy ci moom jullit ñi di ko jot li bañ sëlmalee mu ne ko waaw lu teewoon nga wëy jiite mu ne ko man doomi Abu Quhaafata rek la maa kaana libni abi Quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu foofu la ëdëb teggi ni murid yi foofu rek la jóge Seydina Ali ibnu Abi Talib keroog ca sulhul Hudaybiya Suhaylu ba ñuy bindante accord bi mu bind Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lii la siñeenteeg waa Makka Suhayl ne ko bu ñu xamoon ne rasulillahi nga kay duñ siñeenteeg waa accord léegi rasulillahi da nga koy dindi da ngay def Muhammad ibnu Abdillahi Seydina Ali Seydina Muhammad ne ko faral rasulillahi ji mu ne ko loolu du ma ko far mukk maa teggin moo jiitu ndigal xam nga loolu digal na ko
daa waroon def ndigal la xëy na waaye teggit sàmm teggit moo jiitu yooyu bu gisee murid yi léeg-léeg sëñ bi ne bu leen fayu bu leen dóor waaye léeg-léeg gis benn murid boo xam day xawi ko fee dóor benn waaye boo xam nga loolu maanaam daa dem ba maanaam ndigal li mooy lii waaye nag kee ba muy def mi ngi ci xaal boo xam ni sàmm teggin ak kii ak lam ëmb ci xolam war maje muyu ko mu def leneen kon loolu mooy gàttalu ni mu doon yare bu dee ci wirdam yi itam bi mu ko jotee mboolem ko mas a jox day wax ne faw dangaa war a xam sa diine faw bis bu set da nga jàng alquranul karim julli mboolee da nga koy fonk di jullee ci mbooloo mi donte defoo ko jàkk ji na nga julli mbooloo xiyaamul layli da nga koy fonk mooy ni ñu ko defee ci koor gi moom lañ koy defee ci dul koor ci biir murid gi ngay gis ñoo xam ne sëñ Mamoor Jaara mii nga xam ne téeméer rakka la daan nafila ci guddi gi te alxuraan la ci tari ak ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne moom alxuraan jëpp daana ko tari guddi gune ci ñaari rakka sëñ bi loolu seetal loolu rek te mag ñëpp nag noonu lañ meloon bi ne loolu mooy li siiw rek te sëñ Basiru nettali ko waaye mag ñi noonu lañ meloon ci alxuraan ak di ko nafila bokk na ci sart wirdu yi itam bi mu ko jotee daa wax ne ku ko jël faw ñi ngay àndal day nekk ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi ak moytu kabaayir yi xam nga loolu lépp ci alxuraan la sunna la lii may wax ni tarixaam bi itam bi mu ci jotee usool yi mu ko tege yi mu ko tërale fondement bi mooy jaamu yàlla ak sellal ak dëddu ak toroxlu ak sàkku lu lew ak di joxe ci yoonu yàlla ak xidma mooy loo mën a jariñ nit nga defal kooko te yàlla kese tax te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam loolu ci la murid yi ne fi ne ci biir murid yi sax lañ gisee ku mel ne Sëñ Suwaybu bu masalan ak ñenn ci mag ñi nga xam ne seen biir kër dañ fa daa wut bërëb boo xam ne dañ fay sotti pepp bis bu ne ngir picc yi naaw bu ñu fa jaaree mën a xewlu kon loolu mooy alxuraan sëñ bi ci alxuraan ak sunna ca la nekkoon lam nekkoon it mooy alxuraan ak sunna mosu ko jiyoog moom amul lenn lu mu mas a def loo mën a wax ne génn alxuraan ak sunna loolu amul ca la woote jëmit wax ne duumu ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bi ijtimaai biu ibtidaan billadi nuqulu jaat bihi wa ma bihi almaqulu loolu mooy waxam wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima wax na ba tey na ngeen mooy ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom wax na ci lu baree bare ilallahi bilqurani wa sunnati allati hadatni soraftul kulla wal qalbu xaashi'u maanaam ñim sóob ñëpp ci loolu leen sóob léegi nag yow daa am loo xam ne dangaa jàpp ne du alquran fekk loolu alquran ci alquran la bokk xam nga daa am loo xam ne yow yaa xamul ne ci alquran la bokk waaye ci alquran ak sunna la bokk ndax ginnaaw yonent bi nee naa la am na lu dugg am luñ génne sëñ bi mu ñëwee la génnoon te bokkoon ci da ko dugalaat la duggoon te bokk ci da koo génne kon loolu rekk la ma daaneel kon ci ñaari mbir rek mel na ne guddal naa mooy sëriñ bu mag bi bu fekkoon noonu murid yi rek noo wax ne ci alxuraan sunna la nekkoon ak nag loolu bu sax dana wér ndax nun nag murid yëpp mënuñoo maase wax nangam sëñ bi maanaam xanaa ki xamul murid yi waaye murid yi fi ne neexu ba neexul waaye ñooy ñi gën a sell maanaam ci kuréel yi nii kuréel ñi gën a sell ci lañ bokk gën cee baax gën cee rafet jikko gën cee mën a jaamu yàlla gën cee bari lu ñuy tudd yàlla itam waaw li ñuy tudd yàlla di ko jàng ci ay salaatu al nabi mooy xasaayid yi ñuy jàng ak zikkar yi ñuy def loolu mu wax dëgg yàlla moom néew na nga gis ko ci mbooloo ci kaw suuf te loolu mooy diine waaye dafa am ñeneen ñoo xam ne xëy na duñ ay murit te ñu ñëpp xam itam te ñu seereel Sëñ Tuubaa lii mu nekkoon ñooñe du ma tudd sax ñii mujj waaye ñu njëkk ñi laa lay wax ku mel ne masalan Baabul Hamdi sëñ si ñoom ñi nekkoon gànnaar yaakaar naa war nañu ko xam moom mi ngi génn àdduna 1898 xam kooku yàgg na boobu sëñ bi yaakaar naa day doog a dem daa dem ci géej gi rek nga xam ne ba muy xam sëñ bi ci ak li ñu tudde ndaw ci la ko xam ci njëlbéenam la ko xam te Baabul Hamdi Cheikh Abdul Qadir Kumlayli wax na ni mi ngi ci Minanul Baaqil Qadiim ne daana wax ne moom ab taalibe Baabul Hamdi mooy Cheikhu Saadaliya foofee ca gànnaar
ñu bari jàpp ne sax tariqa Saadali ci sëñ wirdu Saadali ci moom la ko sëñ bi jële baabu xel ne dara xam ne dara wax ne sëñ Tuubaa day xam naa ci moom ñett mooy aalimun wa adibun wa wali xam-xam bi li tax ma xam ne borom xam-xam la mooy damaa wax ak moom ci ay masala yoo xam ni borom xam-xam yu bari dañ ciy daanu te moom daanu wujj adib la itam waaye wilaaye gi itam nee na dama ci am yaqiin moom laha dalaila yaqiniya indi fi wilayati moo tax mu daa wax ne laa mathila lahu fi l awliya xam nga kooku tazkiye na ko baabul xam ne yow mën nga ko bañ a xam waaye boo demee gànnaar da nga xam mooy kan ci xam-xamam ak tolluwaayam ak darajaam ci diine ak ko wilaaya tey ak Xaadi ma Jaxate Kala ku ne xam na ko fii ci réew mi nga xam ne moom 1902 la génn àdduna te gis nañ moom ci moom dara wax sëñ bi ne ko yow noo nekkoon sa yow da ngaa nekkoon sama taalibe kunta tilmisan wa sirta shaykhan waaye léegi yaay sunu sëriñ moom lañ gis mu wax sëriñ bi bayit yoo xam ne wax na ne minni li ahmada bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayyida naasi boobu lettre bu mu ko bind ne maa ngi ko jëmee ci ahmadou bamba mi nga xam ne daa fàtte lu may yàlla ba mujj nag yàlla def ko muy sangub nit ñëpp te kooku maanaam Cheikh Abou Xaadi ma Jaxate Kala moroom Mamour ànd sellel nga la mooy xaadi kajoor xaadi xudaadi kajoor am na weneen bayit boo xam ne sëñ Basiru indi na ko mooy li mu wax ne waqaftu bi baabin lam yaku qattu murtajan wuquufa dalilin qaasidin xayra murtaji seet wax jooju rek nee na taxaw naa ci buntu koo xam ni buntam du tëje mukk waaye wuquufa dalilin qaasidin xayra murtaja loolu baat yu rëy la nag du lu woyof ci jóge ci ku mel ne alqaat masalan tey ku mel ne sëñ Ngiig Fall sëñ Ngiig Fall mi ngi génn àdduna 1886 sëñ bi ba mu njëkkee dem gànnaar ci njëkk tukkib géej gi dafaa jaaroon sëñ Ngiig Fall mii sëñ Jaaxo Siise jàngal na sëñ Jaaxo Siise jàngal na Alaaji Maalik jàngal na sëñ Maajoor Siise sëñ Mbàkke bu si itam jàng na ci moom te sëñ Ngiig Fall keroog ba fa sëñ bi jógee dafa wax ne lam tabqa mu'dilatun ashkalat alayya illa wa sharahaha lii mboolem masala bu masal lënt daal bi mu fi jógee bi mu fi jaaree leeral na ko sama bopp ba lépp leer na ci man ca la ko joxe doom am na doomam jum ko jox te kooka ca mag ñamag la def na ci moom ay bayitam wax ne bushra lana inna ba'da suuli qad xasala lamma ataana alxabibu raakibul jamala sëñ ba mu fay dem daa war a gileem booba ani muhammada man yudimu taata mawlaahu alkarimi li kay yanaala ma amala siidi xooyu kunta itam mën nañ ci wax lu mel noonu sëñ tay ba Mouhamad Nubbe Maar nga xam ne ca mag ña la 1893 la génn àdduna te sëñ Tuubaa ci moom moo net li wax ne fu ma masaa gis day wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaan nee na bari na bàyyi ak waajur yoo xam ni teraanga jañ am ak daraja jañ am ci seeni doom lañ ko jëlee ni nga xam ne rasulillahi adnaan gépp seen teraanga ak seen daraja ci rasulillahi lañ ko jëlee boobu bu ko wax ne ko nun ñi nga xam ne ñooy say waajur kat suñ teraanga jëpp ci yow lañ ko jëlee suñ tey ba ku ne xam na ko xaamit wul du Muhammad Baaba xaamit wul du Muhammad Baaba mii sëñ Basiru tudd wuute naag sët ba nga xam ne mooy xaamit wul du Muhammadan wul Muhammad Baaba xaamit wul du Muhammad Baaba mii ca kilifa yi la waaye moom wax na ne sëriñ bi ci moom mbooleem jikko yu baax dafa mel ne la ci gën a mat moom la ko yàlla defal dëdd gu mat sëkk ak istiqaama gu mat sëkk it nee na da ci am loo xam ni moom kawe na njort te ñii bukkuñu am Ahmadou Mbacké wala kenn ku topp wax ñii ay ñu xam lañ borom xam-xam Ahmadu wul du bët di masalan moom nañ ko wax nga xam ne mooy Seexu Tijaaniya foofee ca gànnaar niñ ko xamee dara wax ne man wali yu kenn moom du ma ko seere ku may déedéet loolu sët baa ko wax Mouhamad Fall wulu baaba moo wax ne kat wali yu kenn daal wilaay kenn bala ma ko seere day du yomb ndax man wilaay ak Cheikh Ahmadou Bamba daal laa mën a seere ndax damaa gis mag ña ku mel ne Ahmad wul du buddi ak Cheikh Ahmad ak Mouhamadul Muxtaar ñoom daa ko seere Ahmad wul du buddi moo daa wax ne inna wilayata Cheikh Ahmadou Bamba xafaha bi shuhud
xafaha bi shuhur maanaam daal leer ba maanaam daa am ay tegtal yu leer yoo xam ne kenn mëntu ko weddi moom Muhammad wuldu buddi moom gis nañ ku mel ne Cheikh Saadu Abi moo wax ne xalafa zamanu da cee tegtalu la yaati yenn bi mislihi xanitat yaminu ko ya zamanu fo baabu wuldu xam di nga xam ne ab usuli la bu ñu xam di ab faqih di ab muhaddis di ab muarrix nga xam ne moom sax daa nangu du ku jug mu nangul la moom baabu wuldu xam di fi mu ne ca njëlbeen danaa wax ne alcheikhu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni alaashiri yasxabu cheikhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik maanaam la ibnu asir waxoon ne ab sëriñ nii la mel nee na loolu moom jamono ji sëriñ yi moom meluñu noonu waaye bi mu gisee sëñ Tuubaa babul hamdi déedéet Cheikh Sidiya Baba laa bëgg wax Cheikh Sidiya Baba mi ñuy wax Cheikh Sidiya Baba mooy babul Cheikh Sidiya bokk lañ koy wax ñoom gànnaaw babul Cheikh Sidiya mooy borom irshadul muqallidina inda ijtihaadil mujtahidina ku ñëpp xam na waaye bi mu dajeeg sëñ bi mooy wax ne a cheikhu ahmadu niamatun awla hadi al xalaiqa kullaha mawlaha wax ci moom wax joo xam ne ci moom rek dinay wax ne moom laa ko mës a déggee wax ju rëy wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi wax ju rëy ngi noonu maanaam wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi mooy yow yaa fi téye mbindeef yi xalqu mbindeef yëpp yaa leen fi bàyyi li fekk yaa ngi fi say imdaadaat ci la seeni imdaadaat di bàyyi ko sa baqaaw itam mooy seenu baqaaw boo fi jógee rek adduna sépp tas mu loolu shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha tas'a al ibaadu ila maariba naxwahu min amri dunyaha wa min uxraha wax yu bare bari yoo xam ne wax na ko kon ba fi mu ne nii itam gis nañ ay borom xam yu maandu yu koy seereel ne sëñ bi ci alquran la nekkoon ak sunu yonent bi ci la woote ba jàngale ci loo xam ni réew mépp jariñu nañ ci loolu mën nañ cee tudde ku mel ne borom Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul wa sayyidun naas di ab misri boo xam ni mooy Mouhamad Khalid Sabit moo doon doom yi kookee bindoon rijaalun xawla rasul mooy doomu ku xam la ca Égypte muy jàmbaam kon loolu mooy kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba maanaam boroom xam-xam yu mag yi ak awliyaw yi ñoo ko tëskiya ñoo ko nangul maa yudirul bahra amsa zaxiran an rama fihi gulaamun bi xajar ni ko gaa yi waxe bu dee murid yi itam mel na ne sëñ bi guddal na waaye itam dëgg la nun murid yi ay doomu aadama rek lañ ñu doye di njuumte lu ne mën naa feeñ ci ñoom waaye jubluwuñ ko nag lu baax rek lañ bëgg moom la ñuy yéene itam ñàkk a xam itam mën na leen a jural lu ne Cheikh Mouhamadou Mourtada mu baax ma dafa am ku ma nett ne ma bokk na ci li mujj dégg ci moom mooy sëñ bi alxuraan ak sunna rek la fi bàyyi woon leen loo fi gis nag réer ak xër moo ko fi indi waaye nag lenn am na ci mboolem lu murid yi defit génnut cadre alxuraan ak sunna loolu lu ma ta bàyyi xel la mooy luñ def rek murid yi Sëñ Tuubaa da leen wax ne seen bàyyi ci diine ñooy saxaaba ya mboolem luñ def nag ab saxaab yi mas na ko def wala mu rot ci sunna moom loolu it nag boobu ngeen xam ko fi mu ne léeg-léeg ñu ne la murid dañuy wax ju rëy dañuy wax ju rëy loolu murid bi nekkul ci sagoom nii rek di ko wax xëy na xaalu farax moo ko dugg gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ni kenn sib ko xadisu imam Muslim bi mu wax ne waa ji nekk ci àll bi yor giléemam def ci lekkam ak ñamam wàcc di faj aajo rek giléem nga dem ak lekk gaal naan gaa yooyu te ma ngi ci digg mën ning ma xamul fu mu jëm mu wër gisu ko mu jékki-jékki ne daal naa tëdd fii bu ma faatoo mu nekk sama bàmmeel fa mu tëdd daal di xaar dee ne xenit yem ci giléem gi ak lekk ak naan ga bu bégg bégg ba ne allahumma anta abdi wa ana rabbuk yàlla yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant xam nga kooku la mu wax ëpp na loolu am murid musu ko wax anta abdi wa ana rabbuk waaye yonent bi lu mu ca teg mooy axtaa min shiddatil farax waxut ne kii yéefar la nañ ko duma sawar la jëm déedéet dana axtaa min shiddatil farax maanaam juum na te mbégte mu ëpp moo ko waral ci moom
kon mbégte mu amit day am. gis nga Seydina Muusa waxi suñ borom ji neex joojee ba mu ko waxee ak moom falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan falamma afaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muminina la wax te xam nga nooxoon ak aadama ak ñooñu xam nga ñoo ko jiitoon awwalul muminina maa loolu farax la. xam nga loolu masaa'ir yooyu yëg-yëg yooyu boo ko dundut mënoo koo xam. léegi nag kacane ñaare am la muy wax bu fekkee ci sagoom la ne nga xam ne moom daa yaroo sagoom kookom dañ ko war a duma wala ñu tëj ko wala ñu seet duñu def ak moom. waaye ki nga xam ne nag xëy na nekk na ci xaal boo xam ne tey ënt ak sagoom kooku deesu ko yedd deesu waxam sax jërut a yóbbuwaat fenn jërut a digtal keneen dañ koy bàyyi noonu rek mi nga kon mboolem lu murid yi def it foofu rek la kii léeg-léeg ñu ne la murid yi da ci am ñoo xam ni dañuy mooy yàlla loolu njuumte la duñ ko saxal bi seet noo ngi jàngale ne mooy yàlla baaxul waaye nag doomu aadama yi fuñ daje faaw lu mel noonu di ca feeñat ca Madinal Munawwara itam lu mel noonu amoon na. am na saxaab yi boo xam ni jëruñu tudd tur bi ngir teggin rek Buxaari yi moo ko nettali wax ne kaana yu laqabu ximaaran noonu lañ ko daa tuddee da daa reeloon ak yonente bi lu baree bari waaye bés bu set dañ koy gàddu ñëw ngir caw ko ndax dafa naan am ñollu bi seet daa dem ca fa ñuy naane ñollu naan fa ba kii bu yëngutoo ci mbedd yi ñu jël ko indi ci yonente bi ñu dóor ko dóor yi li ñuy dóor ku naanum ñollu benn bis nag am ci gaa ñi fekke biñ koy duma koo xam ne dafa xam daal kii daal allahumma il'anhu ma akthara ma yu'ta bihi kii daal yàlla na ko yàlla rëbb yaa kii daal moo tus ka rek bis bu set ñu indi ko fii di ko duma ngir naanum ñol sàngara yonente bi ne leen laa tal'anuhu fa wallahi ma alimtu annahu yuhibbu llaha wa rasulahu ne bu leen ko móolu mukk bu leen ko rëbb kii kat ku bëgg yàlla la ku bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw nit ki mën naa bakkana mën na koo man muy defi njuumte waaye teewut bëgg na yàlla bëggub yonenteem te loolu mooy yoonu mucc nag mi nga ak yeneen yu bare bari yoo xam ni boo ko indee rek man boo yëree ci biir alxuraan ak sunna da nga ci sunna boo ko ca saaba yi da nga ci gis ne ñoom jëkki wuñ ko fi ne day am ñoo xam ne murid yi bi set dañuy jàng bi takki rajo loolu it ba tey ci sunna la bokk sax moom mboolem téere sunna yi musnadu daari mi gis nañ ca mu wax ne bi ñu melal ñi ànd ak yonente bi mooy lahum bil layli dawiyun ka dawiyin naxli maanaam am riir biir Madina dala riir ci guddi gi waaw dala riir ci guddi gi ngir njàng mu bari ak sikkar su bari ak alxuraan ju bari loolu bari na lool lu ci rot ci sunna te murid yi seenu yëngu bi mooy dañuy jàng xasida sëñ bi nga xam ne salaatu al nabi la salaatu al nabi nag nañ ci seet leen ab mu'min moo koy def lu bari yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi ku ne xam ne mu'min ak muslim bokkuñ muslim mooy ki nga xam ne dana julli dana woor dana def yooyu yëpp waaye dëgg-dëgg ngëm tabbiwul xolam qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxulu liimaanu fi qulubikum mu'min dëgg nag mooy bari salaatu ala nabi mooy bari dikr nag loolu nag lu mat a bàyyi xel la koo xam ne yow doo dikr lu bari boo jullee rek tëb nga daa dem doo yor kurus lépp nga ne dégg nga moom loolu bi da yow sa xol dana faatu te doo ko yëg zikr ci boom alquran fu mu ko tuddee uzkurullaha zikran kathiran wa zakarullaha kathiran wa zakirina allaha kathiran la ci wax bari kathiran kon ba tey ñun sunu njàngum xasida àndut ak yëngu moom waaye léeg-léeg gis murid yoo xam ne dañuy bëgg rek yëngu loolu yi nag xëy na mën nañ koo dingat waaye nag gis nañ ci xadis yi melal saxaaba ya mu mel leen ci yamiduuna inda dikrillahi kama tamidu shajaratu dañuy nii garab gi wala kii nii noonu la saxaaba yi daan def buñu daa tudd yàlla loolu kon mën nga ko dégg ci ñoom waaw murid itam bari na ci ñoo xam ne ñoo ko sama classe gi seeni jëf yu baax mën naa bañ a bari waaye loolu itam gis nañ Buxaari ak Muslim yëpp nett lañ xadis boo xam ni Sayyidna Anas ibnu Malik moo ko nett li nee na benn bis dama ànd ak yonente bi di génn jàkka ji
am benn waay boo xam ne maa ngi ci biti jàkka ja dajeeg yonente bi ne ko yaa rasulallahi nee na waa ji moom mi ngi wayfal boobam daal mi ngi wàcce boobam mi ngi sëgg rus yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xane daal ñi mutu sax dugg ci biir jàkka ji na ëppale ne boobam loolu mooy wayfu murid yi nga xam ne moo nekk seen biir nee na de laaj yonente bi ne ko mata saa mu ne ko yow loo ko waajalal bis penc la laaj kañ la mu ne ko loo ko waajalal mu ne ko man de wax dëgg yàlla samay julli bariwut ma aadatu laha kabira salatin wala siyaamin wala sadaqa walakinni uhibbu llaha wa rasulahu samay julli bariwut samay woor bariwut li may sarxe bariwut li may jëf bariwut waaye nag bëgg naa yàlla bëggub yonenteem yonente bi ne ko anta maa man ahbabt koo bëgg rek ëllëg moom ngay àndal loolu it kon moom ak yi ni demee yëpp léeg-léeg ñu wax la ne ñoom dañuy ñaan sëñ bi fekk borom xam-xam yi yoon yëpp yàgg na ñoo xam ne yàlla la ñuy ñaan ci barkib sëñ bi waaye ki ñaan sëñ bi ko génnul ci diina ji itam lu mat a bàyyi xel ci imam muslim nettali na xadis boo xam ni bu wér la abu daawud riwaaye ba mu ko nettalee dafa wax ne yonente bi ci moom mooy rabiatu bnu kaab al aslami yonente bi ci moom moo ko wax ne ko salni ñaan ma salni la ko wax imam muslim nee na mu ne ko asaluka murafaqataka fil jannati loolu xaa shirk la kon xam nga yooyu du mat a bàyyi xel nag diggante yooyu noonu kon loolu yi gis nañ lu gën a rëy sax Seydina Umar ibnul Xataab imam muslim nag li na Aamir ibnul Akwa buñ mësaa dem dañoo mës a dem ci xare muy wayantu way yu neex yonte bi ba mu ko déggee wax ne kii daaj kum doon mu ne ko Aamir ibnul Akwa mu ne yarhamuhullahu yonte bi wax loolu imam ahmad nee na Seydina Umar moo wax ne yaa nabiyallahi lawlaa amta'tanaa bihi yaa nabiyallahi lawlaa amta'tanaa bihi yow yonente bi yàlla bi de mënoon woon defal xéewalu bàyyil na ko fi xam nga loolu lay tekki kon yonente bi xaa kon moo fi bàyyi gaañ yi wala moo leen di yóbbu xam nga loolu boo ko bëggee dégg li ma ta xam mooy dafa am lu ñu tuddee nizaamu as-sababiyya yàlla mooy jëf mooy def lépp waaye nag dafa am ay jaarwaay yum jaarale mbir yi yonente bi nee na ca njëlbeenu Buxaari yi da nga gis mu wax ne allahul mu'ti wa ana al qaasim yonente mooy séddale waaye yàlla mooy joxe ci alxuraan dañuy gis suñu borom ne allahu xaaliqu kulli shay yàlla rek mooy sàkk loolu moom moo wér moom waaye gis nga Seydina Isa wax ne inni axluqu lakum baat bu rëy nga noonu dinaa leen bindal léegi sàkkal leen gis nañ suñu borom wax ne allahu huwa al wali te léeg-léeg nga wax ne innama waliyukum allahu wa rasuluhu xaa yàlla sax ku ne xam ne moom mooy rey mooy dundal moom inna nahnu nuhyi wa numiitu waaye nes tuut nga gis ne man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-naasa jami'an wa man ahyaaha xam day mel ni am na keneen kon kuy reyee ko dundal léeg-léeg nga gis suñu borom wax ne allahu yatawaffa al-anfusa mooy faat ku faatu waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti léeg-léeg mu ne inna allaha huwa ar-razzaq waaye wax na ne ida xadara alqismata ulul qurbe wal yataama wal masakin farzuquhum xam day mel ne kon ñii dañuy joxe wërsëg kon loolu boo ko déggee day yomb ci yow lii nuy jaar ci sëñ beeg lépp mooy sabab bi lépp ci suñu borom day bàyyi ko waaye nag lu ne daa am ay jaarwaay lu ne daa am aw yoon guddal naa maa ngi jégalu bu baax a baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.